La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner. Les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun ñooy wax fekkee abonné go bul fàtte abonné donc tey dañuy ñëw def leen vidéo si retouche photo mais tey dafay nekk séquence 1 comment enlever les boutons donc dañuy gis ensemble nu ñuy dindee boutons yi nekk si visage bi et au fur et à mesure ñuy dem ñuy gën a gis les choses les plus avancées incha allah donc pour ñu bañ a tardé dañuy ouvrir suñu fichier bi ñu soxla photo bi ñu soxla en fait da ngay ñëw dans fichier et ouvrir on va chercher une photo retouche on va prendre celle-ci ñu jël photo bi et ñu def ouvrir voyez ngeen def ouvrir après dafay ouvrir photo bi directement et gis ngeen carrément que ni suñu photo bi dafa bëri ay bouton et visage bi dafa xaw a salte donc comment dañuy gis tey rek mooy nu ñuy dindee bouton yi et vidéo yi gën a ñëw yi gën a avancé ñu xool les choses les plus avancées ba ñuy accomplir les choses d'accord donc après suñu photo bu ouvrir pare da nga ñëw ci calque yi ici dans les calques dans cet onglet là boo ñëwee ci calque yi nga déplier ko da nga gis suñu calque bi moo nekk nii mu verrouillé donc ce qu'on va faire dañu koy déverrouiller après on peut faire CTRL J pour le dupliquer CTRL J ou CTRL C CTRL V CTRL J pour dupliquer notre calque et premier calque bi mën nañ ko masquer ça da nga koy def comme support comme ça boo gisul loo xam nga dellu fi nga jóge woon donc ça c'est très pratique en fait nga leen dupliquer à chaque fois seen calque yi bu ngeen di commencer travail et ici qu'est-ce qu'on va utiliser moom mooy les outils là outil correcteur vous voyez c'est ça ce qu'il fait boo duggee ci outil correcteur bi moom da ngay dindi nga xamante ne neexu la ci boo duggee fekk outil correcteur localisé outil correcteur ak outil pièce outil déplacement basé sur le contenu et outil œil groupe donc de œil rouge autant pour moi donc on va utiliser outil correcteur si on fait outil correcteur on utilise outil correcteur et on fait clic ça commence à modifier les choses mais vous ne le voyez pas parce que l'outil est trop petit et dafa tuuti trop par rapport ak visage bi donc ici mën nañu yokk suñu taille outil bi ici dans épaisseur on peut augmenter son épaisseur vous voyez dafay gën di yokk dafay gën di yokk vous voyez dafay gën di yokk à chaque fois dafay gën di yokk vous voyez à chaque fois dafay gën di yokk donc dans les espaces là grand espace yi mën ngeen ko yokk et dans les petits espaces comme diggante yi nii mën ngeen ko wàññi pour comme diggante yi mën ngeen ko wàññiwaat ba mu gën a ndaw mais ici mën nañu ko yokk donc qu'est-ce qu'on va faire on va zoomer l'image CTRL plus pour zoomer ou bien vous prenez l'outil zoom c'est ici outil zoom et si tu fais clic vous voyez ça va zoomer l'image et quand on fait alt suñu defee alt ñaari cliquer dafay dézoomer vous voyez dafay dézoomer image bi donc on peut faire ça pour zoomer on peut défiler où on veut d'accord et encore ñu daal di jëlaat suñu outil correcteur mais vous voyez dafa ngande waat par rapport parce que dañoo zoom image bi donc on est obligé ñu wàññiwaat ko vous voyez
et ici ouais ici tu peux enlever tout ce qui est bouton ouais boo cliquer rek dafay dañ ouais boo cliquer rek dafay dañ am na aussi outil on va voir on va essayer de voir tout outil correcteur localisé ici outil correcteur localisé boo defee clic dafay bañ parce que lan dafa wax nga définir un point source à partir du calque si image bi quoi si image bi la wax nga def benn point comme exemple dama bëgg sama point bii nii fu rouge yi mel ne comme fii damay ñëw ba si fii xamante nii amul dara maa def alt boo defee alt yaa ngi gis dafay def benn genre dafay transformer benn genre rond nga def clic et da koy copier comme kii léegi su ma ñëwee yaa ngi gis su ma ko si tegee rek da ngay gis ne sax dafa dañ su ma si tegee rek sans cliquer dafay gis ne dafay dañ léegi su ma cliquer ça va reproduire la même chose waaye su ma cliquer ça va reproduire la même chose waaye même calcul bi lay conserver donc lii c'est très utile moom tamit donc je vous conseille à chaque fois boo leen di déplacer si benn excusez-moi d'accord à chaque fois boo leen di def nii yaa ngi gis dafay lii mais boo leen déplacer da leen conserver même espace yi même espace de travail waaye da leen conserver boo soo jógee fii war a ñëw fi jógee fii ak fii ñoo nuroo da mën ngeen a ñëwaat alt ngeen def noonu mais su ma ñëwee tey fu rouge fii nii ma bëgg koo def su ko defee alt nii da ngay gis ne des fois dafay copier lu blanc yi yóbbu ko woon te c'est pas pratique quoi donc da ngay ñëwaat fii nga def alt da ngay defaat alt nga cliquer et mu conserver yaa ngi gis mu conserver même part bi waaye dafay conserver même espace de travail donc on peut déplacer ici on va prendre encore l'outil correcteur l'outil pièce me permet de da ngay sélectionner espace bi nga xamante ni bëggoo ko et nga daal di koy cliquer déposer exemple tey fii su ma sélectionner bii damay def nii si biir bu mu gis ne def na benn flèche su ma ñëwee biti flèche bi day dañ su ma ñëwee biir mu def ñaari flèche ça veut dire am na flèche yoo xamante ni mi ngi si côté gauche bi gis ngeen ko donc su ma defee nii ma cliquer vous voyez dafay dem yaa ngi gis su ma sélectionner aussi bi su ma sélectionner aussi lii ma ñëw fii ma cliquer waaye dafay dem waaye dafay remplacer ak kii bu mu gën a jege ça va prendre du temps parce que da ngeen di def ndànk ngeen xool fu bouton yi nekk ngeen dindi donc on va prendre encore l'outil correcteur localisé pour être plus rapide donc ici pour enlever notre sélection on va faire contrôle D pour enlever notre sélection donc avec cet outil là vous pouvez prendre benn grand espace comme ici waaye mën ngeen a jël benn grand espace ngeen di def lii man moom laay utiliser lu bëri lu ëpp moom laay utiliser te moom da soxlawul ngay def ay alt ak ay yooyu noonu quoi moom da ngay ñëw rek nga dindi li nga bëgg a dindi après ça waaye vous pouvez enlever tout ça waaye vous pouvez enlever tout ce que vous voulez waaye mën ngeen a enlever lépp waaye benn clic rek ça suffit pour mu dindi li la si neexul li la neexul ci image bi waaye vous pouvez enlever tout ce qui lu leen neexul ci image bi rek on va enlever tous les boutons image bi daa bëri ay boutons nag on va enlever ça un à un c'est que duma si def temps bu bëri nag su xawee tane tuuti rek dama koy arrêté après boo leen amee image et ngeen def le tout ba mu nekk bu net bu gën a cool quoi waaye suñu mbokki jigéen yi yéen leen di dooree quoi des fois ngeen gis ay diw ñu def si avant après et ñu def si ñaari image benn bu bëri picc benn bu bëriwul amul ay picc ñaala 7 jours propre ngeen rey seen bopp 7 jours propre amul fenn wala Photoshop après Photoshop propre quoi ici moom 7 jours propre am na fii nii quoi Photoshop bi pas 7 jours sax mais moins de 10 minutes propre
d'accord, on va enlever tout ça. am na ay yeneen yu gën a développé yoo xamante ni après au fur et à mesure danañ ko gis. On va dézoomer pour voir, contrôle moins, on va dézoomer pour voir, d'accord, on va voir avant et après. Ouais, y a beaucoup de changements, mais ça reste beaucoup de choses. On peut faire ça pour voir qu'est-ce que ça va donner. Ouais, c'est pas bon. Contrôle Z. Ouais, ouais, pas mal, pas mal. On va laisser ça comme ça. Et ici, ouais, ici encore. On va augmenter la taille. Ça va nous aider. Ouais, ouais, d'accord. Donc, mën nañu wax ne en général, tey lii lañ leen indiloon ak outil PS, comment enlever les boutons. Donc, après dans les vidéo yi di ñëw dañ leen gis yeneen yu gën a avancé ba baa muy nekk ba baa ñuy nekk pro ñun ñëpp. Bon, ba baa ngay nekk pro mais ba baa ñuy nekk pro ñun ñëpp incha allah. Donc, fii la ñuy yem tey comme ça vidéo bi du gudd te den gën a comprendre ni étape par étape. Bëgguma jékki-jékki rek ma chargé lépp quoi. D'accord donc instant yi mën ngeen wër ay image di def nii di dindi seen bouton yi ci kanam gi affaire yu noonu et on va avancer ensemble. Donc ici à part d'ici lenn rek laa ci yokkaat quoi lenn rek laa ci yokkaat mooy contrôle moins pour voir contrôle moins ça va on va le laisser comme ça. Ici mën ngeen a ñëw ci image bi ñu sélectionner notre image et ñu ñëw dans filtre après dangay gis yeneen yi quoi dans filtre et ici filtre caméra raw bi dana permettre nga yokk lumière wàññi lumière opacité affaire yooyu noonu gën a rafetal image bi quoi comme exemple bi exposition image bi soit nga yokk ko soit nga wàññi ko voyez soit nga yokk ko soit nga wàññi ko ba mu gën a leer contraste c'est luminosité et contraste vous voyez soit nga wàññi contraste image bi soit nga yokk ko et ton clair soit nga wàññi ko soit nga yokk aussi ton foncé la même chose moom mooy ton yi nga xamante ni moo gën a fos ci image bi ça veut dire les parties noires vous voyez li gën a noir li blanc aussi soit nga yokk ko soit nga wàññi li blanc li noir aussi c'est la même chose ça ressemble avec ton foncé donc fii teinte saturation yi yëpp la neex waaye teinte bi ma ngeen ko yokk exposition teinte vibrance lépp saturation yëpp ma ngeen ko laal quoi yëpp ma ngeen ko laal xool lan lay joxe et boo defee li nga bëgg a def yëpp ba pare nga def ok yéen ci kaw rek moom moo nekk l'essentiel léegi dangay xool ci image bi après ni mu mel
d'accord, ça va être ça. Donc suñu defee nii avant et après on va enlever on a ça, mais ça reste beaucoup de choses sur le retouche. Ça reste beaucoup de choses même. On va augmenter la taille. D'accord. Am na yeneen outils yu tamit yu graw pour defar kii bi quoi, pour teintat femme bi nu mu mel. CTRL Z comme exemple cet outil là, outil outil pinceau historique bi, c'est trop cool pour defar ay teinte pour teinte sa femme. waaye outil bi c'est trop cool pour teinte pour éclaircir visage u femme bi. On va augmenter son opacité bi. waaye bi tamit c'est trop cool pour faire ça. C'est trop cool, mais aussi y a des espaces yoo xamante ne ni danga koy dindi. waaye c'est trop cool pour faire pour teinte femme bi. waaye moom tamit dafay enlever kii yu bëri si femme bi. Donc on va faire CTRL Z. Je voulais vous montrer seulement. D'accord, si on fait comme ça, on va voir que bouton yi nekkoon fii yëpp dañuy dañ. Donc noonu la ñuy def procédure pour enlever les boutons. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax bu fekkee abonné ko bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour yeneen vidéo yu gën a am importance. Di encourager si commentaire yi, di wax lu ngeen bëgg a yokk ngeen yokk ko si commentaire yi. Bu ngeen xamee aussi loo xamante ne nii xamaguñu ko, waaw ngeen def ko si commentaire yi, et la prochaine fois ñu laal ko inch'Allah. Et merci. maa leen di souhaiter aussi une bonne et heureuse année 2025.